Bir kar geldi. Bisou élection, bisou citoyen, le, te ñun li ñu war moy fexé ba kenn ku ci nek sañ sañ bi mu am ci voter bu ko ko kenn xaj. Alors fexé nak def yu melni ñi koy def lañ ci djublu moy xagn ay citoyens sen vote ndax ñom ci senu jangat dañu japp ni nit ñi war nañ leen gënaaw waye ñun li ñu war moy wax nit ñi ne ci dal kiraay amna fi karangi bu mat amna fi da ngeen mëna jog da ngeen mëna voter ta dara du leen ci fekk absolument man ci sam walu bop lepp lo xamne man nako ci dal gog dama koy def mo waral bi may genn am ñu tan ñew ci waxtu wowo ta xamna lool parce que nak nit yaay moytu lepp lu meuna indi fitna ñom ñoo tamu ñew ci waxtu wowo kon ñoo tamu ñew ci waxtu wowo am luñ te djublu won bi may genn xayna ni ma doxale bet len man ma xati abla jeuf tay jey taf ko ci sama bop bañu duggé lañu organiser wat xam ngeen ni d'habitude bu may def déclaration ci buntu centre la koy défé mais xamné amna situation bu fa am bañ ben espèce ciow motax ba ñew ba fi ci sama buntu kër mam ji ndax nak fi ñu taxaw sama mam mo fi doon délégué de quartier Seigneur Ablaye Yakine sama mam lako denko donc moma ñëk nek maire ma ñew ba fi dal motax ma ñew def alors yeen ñepp yeen ngi fi agression bobu du taala kessé lañu agresser démocratie lañu agresser ndax agresser démocratie wérul wésuul def lo xamanteni nit ñi ñom ñoo ci am sañ sañ nga bëgg leen ko té doxal lool nak lay wax ni sama wall en tant que maire moy wo ñep ci dal ku juumo nit nga fexé ba xolaat sa bop wo ñi la jégué nga ragné ci ñi nga xamné fitna mo leen arranger parce que bu xaaliss joggé ñi nga xamanteni ñom lool rek leen intéressé dafa am leneen lu ñuy dox ci biir may wax ne nak ku nek wo ñi ko jégué ci dal bañu agalé li ñu tambalé won ndax campagne bi nak mo doon dajalé mbolo yu bari té mo waron gëna mëna nek lu doy waat da négam loolu amul won kon tay ji bis bi ci dess war nañ ko mëna sam ba lépp dal en tout cas ñun ci suñu walu bop loolu lañu woté ci loolu lañu nek képp ko xamné yaangi wuyo wa ties bul soké fitna bu ko xamb tamit man xam ngeen ne élection yu mujj yépp gisu leen ma voter ba wër benn centre de vote élection yu mujj yépp gisu leen ma voter ba wër benn centre de vote parce que dama japp ne bo nekké maire loolu du sa wall avant ma non nekk maire dama ko daan def te benn histoire musul joggé ci man te nak gis nga yi fi xew ñi xam la wax de xam nañ ni du lacrymogène du lu ni mel taala mom lolou jaxlu mais buñ la denké batu ñepp amatu lo droit di jital sa xolu bop wala sa bëgg bëgg bop wala sa fitu bop buñ la denké li ñepp bok la la war moy lu mu tang tang ak lu mu jaxaso jaxato nga sét la nga xamné mo gëna mëna may dal am li gëna mëna andi jamm li nga mëna gëna mëna may nit ñi ñu mëna exprimer sen cadeau te ben affaire du xew nga def ci bir kar ngeen do Thank you.
Get it.